asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey ne sëñ bi dañ bëggoon nga wax ñu ci wàllum ubbeeku ak itam ci njariñu jaaro Abdourahmane Ibn Xaws bi laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw jaaro yi nag bokk na ci jaaro yi nga xam ne doy na waar lool ci wàllu wërsëg. waaye nag tey dina am may secret yoo xam ne képp ku koy jëfandikoo dina am ubbeeku gu bëri. incha allah te wàllum wërsëg dana ko yomb lool. incha allah. jaaro nag jaaro dafa doon loo xam ne dafa doy waar lool. te nit ñi dañ koo farataalul man mii daloon na ma ci jaaro. damaa yàggoon am ay secret jaaro ba noppi di ko jëfandikoo. du ma ci gis da nga xam ne moom laa bëgg si laa nag dox ba. jamono kilifa woo ma ñëw mu yëkkati secret jaaro jox ma. muy doon jaaro bu wér boo xam ne takk naa ko gis naa ci ay résultats yoo xam ne macha allah man mii gën na maa yéem sax man ki ma ko jox. waaw moom nag dafa doon jaaro yoo xam ne si ubbeeku la ñuy dox. am nañ fi nag jaaro Abdourahmane Ibn Awf mooy ñi nga xam ne nombre bi mënuñ takk jaaro bi lañ mën a am. yooyu am na fi ndax jaaro bi ñu ngi koy joxe 140 tey nag dinaa fi may secret ubbeeku bu bari njariñ la. waaw képp koo xam ne jëfandikoo na ko balaa yàgg dina gis alal di xëppoo ci kaw loo xam ne musu ko woon foog ci dundam. te nit ki nga xam ne moo koy jëfandikoo bu ci saxee soxlaawul mu laal leneen wala muy jubdu feneen di ut wàllum ubbeeku wërsëg ndax joxe woon naa ko kilifa dégg ko ci man jëfandikoo ko wax ma ci yu doy waar te it ñama ko dénkoon ñëpp ñu koy jëfandikoo te yam ci xam nga nit ñi luy problème mooy yu bari day dajaloo seen bopp te bu dajalee sa bopp rek te xamoon noo ci jëfandikoo da ngay dem ba mujj doo xam lan ngay laal da ngay yam ci benn rek nga sas su ko defee nga koy jëfandikoo tey dinaa fi maywaat bu yomb boo xam ne daanaka dana faciliter wërsëg te doo sonn bi ci njëkk nag may joxe muy wa jaxaltu la woo maalan mën duudal da nga koy fexe bind ko 1001 nga koy wér lu 1001 waaw 1000 ngay def teg ci 1 dégg nga wa jaxaltu la woo maalan mën duudal nga bind ko 1001 nga koy wér lu 1001 bu fekkee mënul nag wa jaxaltu la woo maalan mën duudal na ko bindalu 1001 di wér faatee 1001 yàlla baatke kooku dafa doy waar le torop sax moom dana dem moom ba wàllum wërsëgam dana ne lii est-ce que mën na ne waaw wàllum wërsëgam dana yaatu ba noppi lu muy yóotu ci diggante doomi aadama yi dañ ko koy yombal nit ñi ñooy bëgg di ko jox dégg nga bu wutee mbubitu mboq dégg nga mu wut si mbubit gu nekk mu bind si wa jaxaltu la woo maalan moom tuudan ba mat 7 mbubit mu jël loolu lakk ko ba mu doonu sunguf mu jël ko xooj ko di ko sangoo di ci def parfum bi naan 777 ba noppi di wér di wa jaxaltu la woo maalam moom duula dana gis wàllum wërsëg lu ko yéem sungufu mboq kase boo ko jëlee nga moccee ko 711 wa jaxaltu la woo maalam moom duula nga tim sungufu mboq mi nga jàng ko ci nga ëf ko ci jël loolu di ko sangoor yow da nga dem ba mujj gi da nga ni lii est-ce que wërsëg kase est-ce que raxul leneen wala nit ñi sax mën nañ foog ni ay jinnee lay jox waaw ndax wàllum wërsëg ni mu lay dikkale kon loolu na ko ñëpp jël jëfandikoo beneen bi ci topp muy la yastaxlifannahum 111 kese nga koy bind waaye 111 yi ni 111 yi njëkk yi ak yi si topp la yastaxlifannahum da nga koy njëkk a bind baat bi normal nga bind ko 111 nga bindaat nga dindi yaagi def las taxlifannahum dégg nga noonee nga koy topp baat boo bind rek soo bindee baat bi da ngay dagg benn araf dugalaat beneen araf ba mujj gi day doon miim muy xëmu moom la ko mag ñi di woowee dégg nga miim yooyu moom it nga bind ko 111 waaye bu njëkk bi moom baatu la yastaxlifannahum bi mooy ñëw normal dégg nga bind ko 111 nga jël loolu ut xobu déem 111 wala 11 xobu siddéem nga def ko ci wut parfum bu neex def ci wala nga ut sikki gerleem boo ko amee nga koy sangoo jeudi ak lundi kooku da nga dem ba mujj wàllum wërsëg ni mu lay dikkalee daf lay jaaxal torop la yastaxlifannahum nga koy wér de 111 di nga mucc ci cat di nga mucc ci liggéey moom doon na jëfandikoo yoo xam ne képp ku koy jëfandikoo da nga gis la yéem lool ci wàllum wërsëg nit ki tey ji bu ko suñu borom manee man loowee mu mën lii na koy faral di jëfandikoo timin ak 7 parfum wu
parfum wu misk loolee bokk na si yi nga xam ne heure bu ma ko joxee am ñu ma ci woo da ngay jël timin nga def si 7 parfum misk rek xooj ko fenn ba mat juróom-ñaari fan wala nga gas ko suul 7 jours nga ciy sangu gis nga sangat gi ni mu yombee noonu la gaawee ci may waaw moom ku koy laal boo naan ko fareet boo génnee ñu jox la kenn mënu koo laal te doo yor xaalis te looy wut ci day yomb nga jot ci te ci kaañ rek ngay dal doo dal ci lu ndaw sombu ndaw doo ci dal kaañ rek ngay dal dégg nga loolu na ko nit ñëpp di jëfandikoo ku suj borom la dogalool ba nga suul ko ci peggu géej surtout na géej di ba brousse bi di ñëwee noonu ngay amee xaalis dafa yomb lool alam nasara tey si géej sax laa fi joxe lu yomb lu neex a jëfandikoo alam nasara nga bind ko 9 fois wut sungufu or sungufu xaalis nga boole ko ci saafara si daal di wut déemu bukki nag baaxoon na reen ya dégg nga wala déem rek boo ko amee baax na reenu déem boo ko amee baax na boo ko amul nga wut déemu bukki nga dem géej ni ngay ndox mi ñuy xoojee saafara si nag mooy li ci ëpp importance ndaxte faaw nga boole ci déem moom boo bëggee aaru waaw surtout déemu bukki nag dégg nga ndax ni muy indee wërsëg dafa wërsëg bi day bëbb waaw mooy ku baax ak ku bon danañ la jox te déem si wërsëg buy ñëw dafay aar wërsëg bi ba du lor ndax déem moom sax na ay dégg yoo xam mooy duggaate rek waaye kenn du ko dugg boo ko ci defal nag yàqul secret bi waaye ubbeeku gu ëpp mën na jur lu ne dégg nga alam nasara ngay bind 9 fois noonu la ko mag ñi jëlee pour kenn koo xam ne gis na secret bi ne secret bi xamoon naa ko fekk déedéet ni ko mag ñi joxee noonu mën nga ko xamee noonu mais déem gi faaw mu am ci ndax mooy tax nga aaru ndax déem si lépp loo bëgg wërsëg bi ñëw ba noppi mu ànd ak kaaraange doo ci loru dee ci boolee déem reenam moo gën nag léegi su ko defee da ngay wut déem wala déemu bukki boo ci am ñaari déem yooyu baax nga daal di wut déem boo ko amee nga daal di bind alam nasara 9 fois ni secret bi doo doxee alam nasara 9 fois nga wut sungufu or sungufu xaalis nga jël loolu defar nga teg ne du amagum ndox nga daal di dem géej bàyyi ba durus bi vague bi fi muy yem nga gas foofu boo fa gasee na pax mi xaw a xóot na ba mën a yem sa oom léegi nag nga taxaw bu vague bi ñëwee ba dugal ndox moomu nga tànq denc vague bi ñëwaat ba dugal ndox nga tànqaat si biir ndox moomu denc pax mi nga gas vague bi mooy solal pax mi ndox waaw secret bii laa leen doon dig te faaw ma jox leen mais damaa bëgg nit ñi teewlu ko wala vague comme sa pax a ngi nii si misaal kurus gi mooy pax mi bu vague bi indee ndox da ngay bàyyi mu remplir nga daal di dugg nga tànq loolu mu indiwaat ndox nga bàyyi mu remplir nga duggaat tànq loolu noonu nga koy jàppee ba am 7 vague yu ñëw nga daal di jël boo jëlee 7 bu nekkee nag li mu dugal bëriwul garaawul bàyyil beneen bu ëpp doole bu ñëwee bu dugalee nga tànq noonu nga koy jàppee ba am 7 yoo xam ne teewlu nga ko ñu dugal foofu ndox nga jël ndox moom nga xoojee ko saafara si boo koy sangu duma ci commentaire sax déem bi nag boo ko ci mënoon boolee moo gën ndax boobu moom ni muy indee wërsëg dafa ëpp sax waaw yenn wërsëg yu ëpp yi moom daanaka doy na waar torop keroog maa ngi waxtaan ak benn gone ma ne ko wutal wasilatul rubuux xasida Sëñ Tuubaa gu bëri njëriñ goo nga teg ko sa kër rek kooku doo ñàkk dara loo wuti da nga ko am da nga dem sax ba nit ñi sa aajo ni muy fajoo da leen yéem xasida ak wasilatul rubuux kasi moom ngay jël nga teg ko sa kër boo ko jàngut jël ko fala asxaabul këf li ñëw yam lii xan maslinan makasalina marnos dabarno sageno sin kafaskata yoo sin fedmi gis nga loolu boo ko jàngee si ndox 77 fois nga sangoo ndox mi juk am looy doxi ji moo xam papier kooko gaaw ci këyit waaw maa ngi bañ na ko bu passeport buñ ko jàng buñ la joxee boo ko ibbee ku ibbi passeport bi may la visa waaw te wasilatul rubuux Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Tuubaa yàlla nañu ko yàlla fayal wallaay waaye gis nga loolu na ko nit ñi ut di teg seen kër kooku doo tëju da ngay am rek doo ñàkk dégg nga kon loolu yëpp nit ki mën na koo jëfandikoo te bu koy jëfandikoo aajo ju faju dana ci gis ajaban lu ko yéem lool si wàllum aajo ju faju na nit ñi di sangu di suuru dégg nga di saraxe dégg nga sangu suuru saraxe da ngay dégg mag ñi naan mbaa ñu sàng la waaw dégg nga kon na ko ñëpp di jëfandikoo sarax nag yi ubbi dafa bari waaye xam bés yi ngay sarax dafa am solo nit ki nga xam ne tey càkk mooy tëj ay mbiram saraxam dëgg ceeb la ak saabu waaw ceeb ak saabu
moonte gis na nit ñi bu ñu fexe woon jël istifaar astafirullah nga jël ci 124 000 nga daal jël 124 000 astafirullah nga dagg ko ci 7 jours nga wér la ko bu jeexee nga génnee saabu sa nombre at yi nga jotaat loolu moom ku ko def di nga ma woo di nga ne ma sëñ bi li nga ma jox li mbaa wóor na waaw lii koo koy testel gis waaw test ko ñoo xam ne naan wér naa li wér nañu yem fii ma wax astafirullah xam nga mën nga jël 124 500 ndax 124 500 yenent moo ñëw mais jëla 124 000 kase adat boobu nga yem ci ah kii day def gis sa yàlla barkeel kooku moom dañ ko maye nii rek te koo ciy defit bu ma ci fàtte waaw def ba jël de boo ci kenn fàtte yàlla barkeel yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mos waaw kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu lañu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum ubbeeku wërsëg di leen dig daje ci yeneeni émission ñoo ngi leen di jaajëfal